couple di Bass Thioune nga xamante ne moom moo takk tey Fatou Ndiaye l'international tiktokeuse moom moo yegg si fii nii nga xamante ne mooy mariage ci mariage bi yegg si li nga xamante ne maanaam mu ngi noonu moo nekk nga jàpp Bass Thioune ngi noonu Bass ngi noonu waaw waaw ala nigérien la Bass Thioune woote de da ngay demal da ngay demal sama dàll Ndakaaru jaay koo dëggalu du dëkk koo bëgg mu dëkk yaa ko dëggal sama rakk ju baax yoo xam ne boo wootee nii rek la mën a mel dalaan loo wax barke gën a jub dalaan waxal ta kaw ani ko yow soo wootee nii rek la mën a mel bu yàggee waral lii andi bu ëpp soo biisuñu dañuy takk jabar soo biisuñu sama rakk ji day takk jabar tey sagul sa jëkkër ñëw na barke yonent bi day bëgg bokkale la yàq yaay Baba Diagne woowuñ la ci yaa sàcc woowuñ la ci yaa violé waaw waaw mbokk yi mu ngi doon gis nañu Fatou Ndiaye mu ngi ñëw pour rejoindre ki nga xamante ne mooy borom këram. borom la famille jaago arrière
Yeah.